Assalamualaikum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi tey nag ñëw naa si jëmm ju baax jëmm ju yàlla baaxal waaye jëmm joo xam ne nag ku jaxasoo moom danga ko naw mu yàllaa ju Cheikh Bara Gueye meeru Daaru Nahim sama wax ji nag ma di ko seedeel ki nga xam ni mooy Arona borom senvision.com Arona kenn ku ne xam taxawaayam si Baye Cheikh Bara Gueye léegi-léegi bu ma bëggee seetaan Baye Cheikh Bara Gueye damay jàpp senvision.com muy Arona waaye Baye Cheikh Bara Gueye am ay xarit yu baax waaye nag ay bokkam ñëpp baax waaye ni mu amee bokk yu baax nag noonu la amee xarit yu baax yoo xam ne ñoo ko wër te yàqaluñ ko dara di ko defaral. may profito di wax ak nguur gu bees gi nga xam ne moom moo fi ne nguur gu bees gi fi ne dama leen di wax ndax man day réew mi bu doxee ñun ñëpp ñoo ko bokk ndax réew mi Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar. may wax ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu fekkee ni bëgg naa am ndam si mbay mii na gestu Cheikh Bara Gueye mii te wax ak moom ndax li mu man si mbay mi amul kenn ku ko man ndax nit la koo xam ne kuy dunde aw ñaqam la te it ku ñàkki caaxaan la te it ku jaxasoo moom danga ko naw te ku am fulla la te soxlawul dara si askan wi te lu mu yor mi ngi koy bokk ak askan wi kon maa ngi wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ko na gestu Cheikh Bara Gueye na ko jàpp tey li nga xam ne mooy jiwu gerte gii képp kum ko mën a jox kurul Baye Cheikh Bara Gueye na la leer ni sànni na ko kii daal moo maîtriser njiwu bi mbay mi moo ko maîtriser baykat yi xam nañ kan mooy Baye Cheikh Bara Gueye